dénkaaneb sëriñ Tuubaa xaadalohu Allaahu maxtaaralohu. sëriñ bi nee na bu leen bëggee am ay daraja yu kawe na ngeen jëfe bi la dénkaane. dénk naa leen ngeen sàkku xam-xam te ngeen am kersa te ngeen di sant yàlla ci xéewalam yi te ngeen di sellal seeni jëf te ngeen tabe. dénk naa leen ngeen noppi ci yépp wax ju amul njariñ te ngeen lewet ca jamono ji ngeen di sàkku xam-xam. waaye na ngeen muñ te ngeen sàmm te ngeen di dégg lu maanaa yi. na ngeen farlu ci topp yàlla fu leen man di nekk te bu leen noonoo mukk. bu leen bëril ay wax yoo xam ne amul njariñ. bu leen nelaw ba yàndoor. na ngeen wattandiku lépp loo xam ne day waral ak yàqu. sëriñ bi nee na maa ngi leen di dénk fu leen man di nekk ngeen bàyyi ngistal ak rëy ak bañante te ngeen di sàkku ak leer fu leen toll. sëriñ bi nee na maa ngi leen di dénk dëggu ak dëggal te ngeen wàkkiirlu ci sunu borom te ngeen toroxlu te ngeen gàttal seen mbébét. sëriñ bi nee na maa ngi leen dénk ngeen bëril ay teggin ndax ay tegginkat dina la wommatal ab yool ak njub. sëriñ bi nee na bépp xam-xam boo xam ni bëri na te àndut ak teggin xam-xam boobu day ñod di borom jëmale ko ci ay lor ak i coono. yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp te dolli ñoo fayal sëriñ Tuubaa xaadalohu Allaahu maxtaar lahu.